asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ñi ngi man mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo tàngaay bi nag dina desandi si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi foofu nag ñu ngi am ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee ngelaw boobu nag harmattan lañ koy wooye si tubaab ngelaw bu tàng la ak bu mbooyee suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que suba naaj bi dina génn bu baax a baax si biir réew mi wante nañ am ay tuuti niir yi wàlli si bët saalum réew mi loolu mooy waral nag si wàllum prévision tey si guddi ñu ngi xaarandi asamaan bi nga xamante ni dina leer bu baax température yi nag nañ ko dina xaw a yokk si yenn gox yi foofu ñu ngi fay xaarandi ay température yi nga xamante ne dina yokk tàngaay guddi bi rawatina si gox-goxaan yi nekk Dakar Kaolack Kaffrine dem ba Podor foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-benn wante suñu demee Linguère foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré lu des si dëkk bi nag nañ gis ne que température yi nañ dem 20 degré ak ñett dem ba 20 degré ak juróom. suba nag tamit ñu ngi xaarandi tàngaay bi moom dina desandi bu baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penk réew mi soo leen xoolee bu baax gis ngeen ngelaw bi nga xamante ne si désert bi lay jógee mooy côté Mauritanie ngelaw bu tàng la ak bu mooyee mooy ëpp ñëw si gox-goxaan yi nekk si bi digg réew mi suñu xoolee bët gànnaar réew bi ak si penku réew mi loolu nag dina waral yokk tàngaay bi bu baax a baax suñu xoolee nag si wàllum asamaan bi nañ gis ne que naaj bi dina génn bu baax naaj boobu tamit dina yokku tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si Louga foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak benn wante suñu demee Dakar ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñaar lu des si réew mi température yi nag dinañ dem ba 20 degré ak juróom dem ba ñeent fukki degré si Diourbel Podor Matam ak Bakel kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi suba nag asamaan bi dina leer bu baax naaj bi dina génn bu baax a baax loolu nag dina waral yokk tàngaay bi bu baax ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee ngelaw bu ñuy woowee harmattan ngelaw bu tàng ak bu mooyee bi nga xamante ne dina ëpp si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba.